njiiti yoon yi fexeel nañu Yeesu. booba nag sarxalkat yu mag ya ak xutbakat ya ñu ngi doon fexeel Yeesu ngir njàpp ko reylu. fekk boobu ñaari fan a des ci màggalu bésu mucc ba ak màggalu mburu mu amul laawiir. kon nag ñu ne bu mu doon ci bésu màggal bi ngir yëngu-yëngu bañ a am ci nit ñi. jigéen diw na bopp Yeesu ak lat koloñ. bi nga xamee ne Yeesu nekkoon na dëkku Betani mu dem këru Simon ma ngaana woon di fa lekk. noonu jigéen ñëw yor njàkk lu ñu defaree doj wu tudd albatar. njàkk li def lat koloñ ju raxul ju ñuy wax naar tey jar lu bare. jigéen di toj njàkk li tuur lat koloñ ci boppu Yeesu. waaye amoon na fa ñu mer di xultu ci seen biir naan yàq gi lu muy njëriñ. mënoon na jaay laj koloñ ji ci lu tolloog peyug atum lëmm jox ko miskin yi. ñooñu ñu daldi gëdd jigéen ji. waaye Yeesu ne leen bàyyi leen ko, defal na ma jëf ju rafet, lu tax ngeen di ko sonal. miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk te man ngeen leen a dimbali saa su leen neexee, waaye du ngeen ma gis ba faw. jigéen ji def na li mu mën, diw na sama yaram ak laj koloñ ngir waajal sama rob laata moo jot. ci dëgg maa ngi leen koy wax, fépp fu ñu yéene xibaaru jàmm bi ci àddina sépp dinañu fa fàttali li jigéen ji def. Yuda war na Yeesu. ca waxtu woowu kenn ci fukki taalibe ya ak ñaar ku tudd Yuda Iskariyo dem ca saxalkat yu mag ya ngir wari Yeesu. bi ñu ko déggee ñu am ca bànneex bu rëy dig ko xaalis. noonu mu fexe jamono ju mu leen mën a jébbal Yeesu. reer bu mujj bi. bés bu jëkk ca màggal ga ñuy wax mburu ma amul laawiir, taalibe Yeesu laaj ko, foo bëgg ñu defaral la reeru bési mucc bi. bés bu jëkk boobu nag mooy bés ba ñu faral la rendi gatug bésu mucc ba. noonu Yeesu yebal ñaar ci taalibe yi ne leen, dem leen ca dëkk ba, foofa góor gu yenu ñàkk lu def ndox dina taseeg yéen, ngeen topp ko. kër gi mu dugg nag ngeen ne boroom kër gi, kilifa gi nee na, ana néegu gan bi may lekkee reeru bésu mucc bi man ak samay taalibe. dina leen won néeg bu féete kaw te yaa. ñu defar ko ba lépp jekk, foofu ngeen ñuy defarale reer bi. bi mu ko waxee, taalibe ya dem ca dëkk ba gis lépp ni leen ko Yeesu waxe woon. noonu ñu defar reer bi. bi nga xamee ne timis jot na, Yeesu ñëw ànd ak fukki taalibe yi ak ñaar. ñu toog di lekk. bi ñuy lekk nag, Yeesu ne leen, ci dëgg maa ngi leen koy wax, kenn ci yéen ku bokk ak man di lekk sax dina ma war. taalibe yi nag am naqar ñu daldi ko ne kenn mbaa du man. mu ne leen, kenn ci yéen fukk ak ñaar la kuy cappandoo ak man ci ndab li. doomu nit ki mu ngi dem ni ñu ko waxee ci mbind mi, waaye ki koy war dina torox, bañoon a juddu moo gën ci moom. noonu bi ñuy lekk, Yeesu jël mburu sant Yàlla jox leen ko naan, jël leen lii sama yaram la. gannaaw loolu mu jël kaas sant Yàlla jox leen ko, ñépp naan ci. mu ne leen, lii mooy sama deret ji fas kóllëre gi te tuurul ñu bari. ci dëgg maa ngi leen koy wax, dootuma naan gannaaw tey ndoxum reseñ mi ba keroog ma ciy naan bu bees ci nguuru Yàlla. noonu ñuy woy Yàlla ba noppi génn dem ca tund Olive. Yeesu wax na ne Pierre dina ko weddi. booba Yeesu ne leen, yéen ñépp dingeen ma dàggeeku, ndaxte bind nañu, dinaa dóor sàmm bi xari jur gi tasaaroo. waaye bu ma dekkee dinaa leen jiitu ji Galile. kon Pierre ne ko, bu la ñépp dàggeekoo man duma la bàyyi mukk. waaye Yeesu ne ko, ci dëgg maa ngi la koy wax, guddik tey balaa ginaar a sab ñaari yoon dinga ma weddi ñetti yoon. waaye Pierre gën a sax ca la mu waxoon naan, boo xamee ne sax dama war a dee ak yow duma la weddi mukk. taalibe yépp it wax noonu. Yeesu ñaan na sa toolu Setsemane ci biir tiis wu rëy. noonu ñu dem ca bërëb bu tudd Setsemane. Yeesu ne taalibe yi, toog leen fii ma dem ñaani. mu ànd ak Pierre, Sak ak Yowaana daldi jàkk ba xonet. mu ne leen, sama xol dafa diis ba ma bëgg a dee, toog leen fii xool. noonu Yeesu dem ci kanam tuuti, daanu ci suuf di ñaan ne waxtu wi teggi ko bu loolu mënoon a am.
mu ne Aba baay yow mi dara tëwul teggil ma kaasu naqar bi moo na bu mu doon sama coobare waaye na sa coobare am. noonu mu dellusi ci taalibe yi fekk ñuy nelaw mu ne Pierre Simon danga nelaw amuloo sax doole xoolandoo ak man benn waxtu. xool leen te ñaan ngir bañu daanu sig fiir seen xel jag na waaye seen bind woyof. beneen yoon Yeesu dem di ñaan noonu delsiwaat fekk leen ñuy nelaw ndaxte seeni bët dañoo diis xamuñu lu ñu koy tontu. ñetteelu yoon wi mu dellusi ci ñoom ne leen yéen a ngi nelaw tey noppalu ba tey jeex na waxtu wi jot na ñu ngi war doomu nit ki ci loxoy bàkkaarkat yi jóg leen ñu dem ki may war a ngi nii di ñëw. jàpp nañu Yeesu. bi Yeesu di wax Yuda mi bokkoon ci fukki taalibe ya ak ñaar agsi ànd ak mbooloo mu bari mu jóge sa sarxalkat yu mag ya ca xutbakat ya ak sa njiiti xeet wa te gànnaayoo jaasi ak yat. fekk ki ko naroon na war joxoon na leen tegtal ne leen ki may fóon moom la jàpp leen ko yóbbu ko te wotu ko bu baax. noonu mu ñëw ci Yeesu ne ko kilifa gi daldi ko fóon. bi mu ko defee nit ñi song Yeesu nag jàpp ko waaye kenn ci ñi fa taxaw bocci jaaseem dóor surga sarxalkat bu mag bi nopp bi dagg. Yeesu ne leen jóg ngeen ngi jàpp ma gànnaayoo jaasi ak yat mel ni ñuy topp sàcc. moo na daana toog bés bu nekk ca kër Yàlla ga di jàngale te jàpp leen ma waaye lii am na ngir bind mi am. ci kaw loolu ñépp dëddu ko daw fekk amoon na ca waxambaane wu lëkkaayoo woon sër. topp Yeesu ñu daldi ko jàpp waaye waxambaane wa wàcc fa sër ba daldi daw def yaramu nen. Yeesu taxaw na ci kanam kuréelu àttekat yi. ñi jàpp Yeesu yóbbu ko ci sarxalkat bu mag bi te foofu la sarxalkat yu mag yi njiit yi ak xutbakat yi yépp dajaloo. Pierre nag topp ko fu sore ba ci ëttu sarxalkat bu mag bi mu toog fa ak alkaati yi di jaaru ci taalibe. noonu sarxalkat yu mag yi ak kuréelu àttekat yi yépp di wut ku mën a seede lu daan Yeesu ba ñu mën ko reylu waaye gisuñu kenn. teewul sax naa fekk ñu bari ñëw seede ci Yeesu lu dul dëgg waaye seen seede ànduñu ba mujj naa fekk taxaw seede ci moom naan ñun daal dégg nañu mu ne dinaa toj kër Yàlla gi loxoy nit liggéey tabax ci 3 fan beneen gu nit liggéeyul waaye ba tey seeni wax ànduñu. ci kaw loolu sarxalkat bu mag bi taxaw ci seen kanam ne Yeesu doo tontu lu la nit yi di jiin. waaye Yeesu ne cell waxul dara. sarxalkat bu mag bi dellu nag ne ko ndax yaa di almasi bi doomu Yàlla ju tedd ji. Yeesu ne ko moom la te dingeen gis doomu nit ki toog ci ndeyjooru aji mànji di ñëw ci ñiiri asamaan. bi ko sarxalkat bu mag bi déggee nag mu daldi mer ba xotti ay yéreem naan weddi na Yàlla lu ñuy doyeeti seede lu ngeen ci xalaat. noonu ñépp teg ko dee. ci kaw loolu ñu daldi tifli ci moom takk ay bëtam di ko dóor ay kurfeñ naan ko yow wax ñu ci kàddug Yàlla ku la dóor. ba noppi alkaati yi teeru ko ak ay pes. Pierre weddi na Yeesu. Pierre nag ma nga toogoon ci ëtt bi féetee suuf. noonu benn mbindaanu sarxalkat bu mag ba romb fa mu gis Pierre di jaar xool ko jàkk naan yow itam àndoon nga ak Yeesu Nasaret moomu. waaye Pierre weddi ko naan xawma li ngay wax dégguma ci dara. mu daldi génn dem ci buntu kër ga. foofa nag mbindaan mi gisaat ko mu ne ñi fa taxaw waa ji ci ñoom la bokk. waaye Pierre weddi waat ko. nes tuut ñi fa taxaw ne Pierre yow mii de ci lu wóor bokk nga ci nde waa Galile nga. waaye Pierre daldi jiin ak a waat naan xawma nit ki ngay wax. ci saa si ginaar sab ñaareelu yoon. noonu Pierre fàttaliku li ko Yeesu wax balaa ginaara sab ñaari yoon dinga ma weddi 3 yoon. mu daldi jooy jooy yu metti